Assalamualaikum warahmatullah. Mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziara di jël nuyoo bi teg ko ci loxo xalif général mu jotale ko njaboot gi yépp di nuyu ay rakkam suñu wayjur nga xam ne waxtaan nañ sànq waxtaan bu am solo waaye tamit jël nuyoo bi teg ko ci loxo ki nga xam ne moom la wóol di Cheikh Al Khalifa di porte parole bi mu jotale ko ahlu kunti yépp dañu fi ñëw tey comme niñ ko waxee ci ñaari boor xëy na waaye fii duñ fi gan ndax ànd nañ ba tàyyi ak président Ousmane Sonko soxna Fatou Kiné Aidara mii diñu fi dalal ndax bokk ci militant yi njëkk ci parti bi ñu weetoon ci lool nag moo tax su ma ñëwee fekk ko fii tey moom laa fi njëkk a tudd sargal ko jaajëfal ko ci taxawaayam te nag musul xaar dara ci parti bi waaye ñu ànd fi ak suñuy naataangooy député ndax assemblée nationale président baak député simple ba yëpp ay honorable député lañu ay élu lañu dañ leen a fal mënoon na nekk ku nekk ci ñoom ñu walbatiku wóolu ma tànn ma voteel ma yàlla teg ma ci bopp pencum ndawi askan wi ñu walbatiku àndandoo di def liggéey bi moo tax ñi àndandoo fi ñëw saxlawul may limaat délégation bi ndax suñu papa Hadj Bekay def na ko ba pare ànd nañoo bànqaas bu am daal ci assemblée nationale moo xam ci administration bi la cabinet bi waaye tamit ci parlementaires yi ñëpp ñëw nañu li tax bi ñu jógee Ndakaaru ni njëkkee fii tamit yaakaar naa ni liñ fi wax lépp mën na ko firndeel lu jaadu la lu xel mën a nangu la lu ñëpp mën a rafetlu la yàlla dafa dogal ñu gëm am yaqin ni réewum Sénégal li tax ñuy wéy naan exception sénégalaise mooy dafa am loxo bu nit ñi gisul boo xam ni saa yu xel yi jax-jaxe kuris yi jógaat ñaan yi jógaat Sénégal wéy di am jàmm di won àdduna këni doonte réew mu ndaw lañu waaye suñu askan ak suñuy kilifa mat nañu mat goo xam ne dañuy jox leçon réew yu mag yi nekk ci àdduna bi moo tax ci li ñu mujjee génn ni gëm naa ni histoire dina ko bind te dinañ ko jàngale mooy Sénégal naka la wone àdduna bi yëpp que ni li am solo mooy saa su ne jox baat askan wi te askan wi moo yor doole ci ñaan yooyu nag dañuy wéy di ko sàkku saa su ne rawatina ci barab bi am na lu bari duma ci ñëw waaye man day am naa yaqin ni kilifa gi nitu yàlla la gu mat sëkk nag ndax def na ma gis defaat ma gis defati ma gis ni ko sëñ Bass waxee ma koy sant bu baax a baax nag ndax tey su ma melee nii ak kilifa gi ginnaaw yàlla ci loxoom la ko jaarale moo ma om mat yóbbu ma ba foofu dama gis naa koo xam ne day mën naa waat ne Sénégal bu amee benn nit yàlla moom la te bëgg naa nga dem fa mu ñaanal la ñaanal président Ousmane Sonko waaye sax du recevoir kilifa rawatina kilifa politique
ñi fi nekk sàkku nañ koo gis ba sonn mu tànqam lu leen waaye dinaa ci wax ak moom ba xam bam ko waxee rek mu ne ma mën nañoo ñëw ñu yollee ko ndànk dem booba nag laa commencé di tegale di fa dem waaye day mënuñoo wax lépp mais xam naa ne daal nit yàlla la fa laa yem ñu ni mel nag bu leen yàlla indee ci réewum Sénégal xel day mën a dal wut nag jafe na mais yootu ba jot war a mën a def li tax nit ñi wóolu la ba dénk la foofa la coono ba nekk foofa la ñu gën a soxlaa ñaan nag moo tax fu ma dem li may wax naan lu ñu ñaanal président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre Ousmane Sonko ak seen gouvernement nañ ko xeeb ndax yaakaar gi dafa foor palin wi nekk palin wu fi mësul am daanaka lépp lu am ci ba ñu yegg si fii guleet rek ngay dégg guleet nga jógee prison dem palais guleet ñu am président bu am at yu néew nii guleet ki ñu yaakaaroon ne moom la ne du moom ki yàlla ñu ne moom la guleet ñu ne président assemblée nationale bu néewi at nii guleet yu kenn mu ngi noonu daal kon nag loolu dañuy xam ne loxo bi yàlla nga ca biir te ñaan yooye dañuy wéy di ko sàkku assemblée nationale nag yàlla dafa dogal mu nekk pàcc bu ama am solo ci réew mi ndax assemblée nationale laataa ñiy dugg ci xeetu état yi dafa mës a exister ci àdduna moo tax ñu naan pencum ndawi askan wa yaakaar naa ne gox boo dem amoon na penc moo xam ne fala assemblée nationale ba daan dajalew ñu fay waxtaanee mbiri gox ba di tënk dina sa ko nocc loolu képp la foofa nag dañuy ñaan ngeen ñaanal ñu ñuy bañ a juum ndax luñ fa def ci kaw askan wi lay tegu te la tax ñu yóbbu ñu fa du dara lu dul ñu fexe ba askan wi saa su ne ay jàmbatam ak lépp loo xam ne nisar na ko mbébét na ko ñun ñu mën a fexe ba loola matale naka la ñu koy defee mooy ay loi yu ñu wote naka la ñu koy defee mooy di saytu ni nga xam ne ñoo nekk ci gouvernement bi te ñu dénk leen li ñu wooyee exécutif ni ñuy doxalee yëf yi ndax mu ngi jaar yoonam déet bu jaarul yoon ñu jubbanti leen walbatiku di leen xelal di leen di def li tubaab di wax aide à la décision kon ñuy def noonu nag dañuy ñaan ngeen ñaanal ñu ba yàlla di gën a leeral suñu xel di ñu gën a teg ci yoonu jubal jubbanti gi nga xam ne moom la président Diomaye Faye sàkku su ko defee lépp luñ fay def rek comme ni ko suñu maam ji maam Abdou daan waxee ñi def ko ci suñu aqulaa taala mu doon njëriñul askan wi kon Cheikh Al Khalifa santal leen ñu góor gi bu baax a baax te ma firndeel leen ne président Diomaye comme président Sonko xam nañu bu baax a baax taxaw bi mu leen taxaw ndax man wax naa leen ko li ci des nag mooy ñii nga xam ne ñoom laa àndal di liggéey te nga xam ne tey lépp loo xam ne matale nañ ko ci weer wiñ fi defagum te mu nekk loo xam ne xëy na bu matul woon réew mi dina nekk ci jafe-jafe yu mag a mag ndax ñiy suivre actualité gis nañ li xew France dem bay am problème mu budget yu ni mel li ñu fi voté ci ay loi saytu ko ci budget bi def ko ci lépp ci moins de 3 semaines c'est parce que ñoom ñëpp a engagé wu bis bu jot 9 heures ba minuit ba tax ci 3 semaines yooyu ñu mën cee voté loi mën cee def déclaration politique générale mën cee def loi de finances rectificative mën cee def loi de finances initiale mën cee taxawal haute cour de justice mën cee supprimer HCCT 16 lépp ci 3 semaines c'est parce que ku ci nekk dafa xam li tax askan wu goxam yabal ko foofu kon dama bëgg tamit ngeen ñaanal leen bu baax a baax su ko defee incha allahu rabbi lii nga xam ne askan waa ngi koy xaar ci ñun
ñu def ci lu kawe seen jort ci anam ya mu gëne kon maa ngi sant bu baax a baax mboolem ñi nga xam ne ñoo fi teew di sant bu baax a baax njaboot gi di sant bu baax a baax Haj Bekay tamit nga xam ne cofeel gu mat sëkk la ñu ëmbal ndax tase nañu ci ay émission yu ni mel am lu ñuy jote waxtaanee waaye daal ci tënk mënuma fàtte sëñ Samba Fall ak sëñ Abdou Kunta Fall tamit nga xam ne xamante nañ laata barab bi te ñu xam lépp li nga xam ne ñu ngi koy def ci gox bi ñu ñaan yàlla mu bañ a neen te am na njaqin ne du neen incha allah rabbi kon Cheikh Al Khalifa kaddu yaa ngi noonu ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax ci dalal gi ci lépp rek ngeen yàgg koo wone salaamaaleykum wa rahmatulah. bismillahi rahmaani rahim. allahuma salli ala sayidina muhammad nabiil ummi allazi rafa allahu zikra wa sharaxa sadra wa yassara alayhi amra fala yasaru allahu illa zikra maahu المشرف بالكفاح في مظهر سقوط الأشباه والأرواح فحظي بالرؤية لغير طلب لشدة التناني بعدما قيل لموسى لن تراني فكانت الخلة لإبراهيم والكلام لموسى وخص سيدنا محمد بالعيان بحسب الترقي وتفاوت الامتنان السلام عليكم بكلمة الشيخ بو سيد المختار ابن الشيخ بو محمد كنت ابن الشيخ بو نعمة كنت الخليفة العام لطريقة القادرية أيده الله ونصر وأعانه الله ونصره وأطال الله بقاءه mbokki jullit yi président de l'Assemblée nationale El Hadji Malick Ndiaye ak bépp député boo àndal ak bépp membre ci assemblée boo àndal ak bépp mbokk boo àndal Cheikh Bou Sidil Muxtaar mi yàlla jagleel mu toog toogaayu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci mim réew moo lay dalal di la tatagal comme ni ma la ko waxee ci biir néeg bi ci biir xolam muy cëru yàlla di Cheikh Bou Sidil Muxtaar ngay cëram mu joxe ndigal ci ay rakkam ngir ñu ñëw jëmmal jotaay bi teeru la dalal sa xel gunge la ak ay ñaan wane seen cofeel gi seen wajur seen sëriñ Cheikh Bou Sidil Muxtaar Kunti yu am ci yow nga yóbbaale loolu te seen maam sallallahu alayhi wa sallam yi nga xam ni moo waral ñu naan lislaam te yenent bi sallallahu alayhi wa sallam sunu borom bi ni ko fal yaxdari alladina yuxaalifuuna an amri an tusibahum fitna aw yusibahum azabun alim képp kuy jullit ndax la zanba baadal kufri ku dul jullit yàlla waxut ak yow màkka aaya yi doon wàcc di aayatu tawxid yaa ayyuhan naas la doon wax waaye bi mu demee ba Medina ñii gëmuñu ñi concerné yenent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ñi ko gëmoon ñoom la doon waxal yàlla commencé di ko wàcce naan ko yaa ayyuhal muminuun ak qulil muminin di wax ak jullit ñi moo tax qaidatul usul al fiqhiya wax ni la zanba baadal kufri képp ku weddi yàlla amatoo bàkkaar ndax la la yàlla di xaare kooku sa digganteeg mooma waaye ñun la yenent bi sallallahu alayhi wa sallam waxal yàlla nag daan ni sama sang bii de bu xasee ba wax ni man maa wax amatu leen choix ci seeni jëf ndax mooy garde fou yi ñu yàlla tegal suñu diggante ak moom muy am lu ñu sañ am lu ñu sañul bokk na ci li ñu sañul ñun jullit ñi mooy yenent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadis boo xam ni muttafaq alayhi ñëpp dëppoon nañ ci ñun jullit ñi ñuy am leneen lu ñuy sàkkal suñu bopp te yenent bi sallallahu alayhi wa sallam moo waxoon ni man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fal yukrim dayfahu képp ku gëm ni yàlla kenn la gëm ni bisum penc dana am soo amee gan nanga ko teral kon monsieur le président Cheikh Bou Sidil Muxtaar Kunti bu amoon leneen lu dul deretam ak cëram dana la ko jox waaye tey li mu am te maamam sant ko ko muy teraanga joo xam ni mënatu la def teraanga ju ëpp loolu terale la ko mooy jël ay dogitu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ni leen dem leen ngeen tertul ma sama doomu xol
te yenente boobu ñuy roy wax ni fu ngeen fekk ahlul bayt na ngeen leen teral fu ngeen fekk Quraysh na ngeen leen jiital qaddimu Quraysh wala tuaxiruhum kon boo ñëwee ci jotaay te ñu bëggal la yiw dañuy méngoog li yenent bi wax ñu defal ko nam ko waxee muy ahlul baytee ngi nii toog bi ma duggee ci saal bi ginnaaw bi ñu jógee ci sëriñ Amu Kunta mi chef de village di rakki sëriñ bi di doomi sëriñ Abdourahman ak sëriñ Mohamed Kunta di doomi cheikh bu Mohamed Kunta di rakkam ñuy ay rakki sëriñ bi sës ci sëriñ bi ak cheikh Sidil Muxtaaril Kuntiyu bu sëriñ Buuna Maam bu cheikh al Khalifa jóge ndànk ak sëriñ Mohamed Kunta bu sëriñ Mohamed Beydaan bu sanc di service maam Buuna Maam bu cheikh bu Naama bi ñu la dalalee bi ma duggee ci saal bi sama xol dafa tooy di tax sama xol dafa tooy mooy Alaaji Mamadou Kunta mii di doomi sëriñ bi di coordonnateur ndax ku xam responsabilité bu nit gàddoo responsabilité war nga koo ñaanal te yërëm ko bërki démb bi ma sëñ Bassirou Ndiaye mii di woo na ma ay yoon bi ma jotee ni ma président dafa bëgg a ñëw ziar ci sëriñ bi ma nekkaat ci ay yitte yéex naa ko wax Alaaji Mamadou waaye ci délai bu gàtt comme ndigalu sëriñ bi jot na xaw ma ni woon ndeke yëgal na mbooleem kër gi yëpp ni leen sëriñ bi day am gan ndax noonu la ma ko sëriñ bi waxee woon kon président ahlul bayti yi fi teew ci ginnaaw ñiñ la nuyoo leel ci saal bi sëriñ bii toog di sëriñ Adama Kunta wajur la ci jotaay bi lu nit gàtt xam-xam dégg na Cheikh Sidi Lamine borom taax ba sa Ndiassane moom mii doomi Cheikh Sidi Lamine la tey ci suba bi may julli fajar maa ngi fàttaliku sëriñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum kaddu gu mu waxoon bi fi président bi doon ñëw ànd ak ministre Ousmane Ngom bu Thiès ñu xatoon lool comme duruuf yi jamono ji nga fi ñëwee waaye bi ñu ñëwee ba génn Thiès am ku wax ci biir oto bi ni bu ñu yeggee Ndiassane ci Cheikh Sidi Lamine nañu ko bëlëfee rek te jàll ndax jot amul ndax sëriñ si comprendre ñu dara te bu ñu ko bàyyi suñu bopp rek mën nañu faa téye te dafa am ay urgence yu ñuy xaar sëriñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum ni ma ne ko ëpp naa wax li ngay wax ni tuub ko ki ñu jëm nii nitu yàlla la bu ñu demee rek nañ leen ànd ak dal ak yar bàyyi kook suñu bopp ba keroog mu ñuy yeewi bi ñu ñëwee ci Cheikh Sidi Lamine ci oyof ga ak fulla ja ak fayda ja dafa ni jàkk ki ko doon wax daal di ni ko da ngeen di ñëw rek ngir maate ñu bëlëfee ñu jàll seen Cheikh ni mu wax seen Cheikh Tidiane Sy ni ko waxoon naa leen ko am na ñoo xam ne kenn du leen jëw waaye nag ndokk yow bi ngay ñëw jëwooñu ndax da nga jël say matuwaay yu mat sëkk te xam nañ say préoccupation kooku doomam moo nekk nii di sëriñ Adama Kunta président Senghor en 1980 bi mu fiy jógee di dénk Abdou Diouf réew mi dafa ni duma def dara te déwuma ci Cheikh Sidi Yahya Kunta mii sama baay ndax Ndiassane dëkku secret la dëkku suutura la mu ànd ak moom indi ko Cheikh Sidi Yahya doomam a ngi nii di Cheikh Abdou Khadir Jilaani di wajur ci jotaay bi nuyolee naa la ak léegi di ngay wàcc ci oto bi sunu mag ji di Cheikh Sidi Mohamed Kunta di rakk ci imaamu ratib yal na yàlla gën a wéral ay cëram di doom ci sëriñ Abdou Bekaay mi nekkoon ilimaan muy Cheikh Sidi Mohamed Kunta mi te ku ne xam na ni wérul ki dend ak moom di Habib Kunta di doomu Baba Ahmed Kunta yor daara ji di borom xam-xam di nitu diine ki ci topp di rakki Cheikh Abdou Khadir Jilaani mii di sëriñ Mohamed Kunta ñu gën koo xam ci Mohamed Naar ki ci topp di Zeynul Abidin Kunta di doomu sëriñ sëriñ Mambu Abdou Latif Kunta di xalifa wajuram moom itam nekk ci daara ji ki ci topp di doom ci sëriñ Mambu Sidi Balle Kunta kon ñi fi toog ñëpp di ci kaw ñuy kilifa ñi toog ci suuf ñi toog ci suuf ñëpp ay rakk lañu ak i jarbaat tey jii Ndiassane wala ahlul kunti yi Cheikh Bouna Ama mi fi ñëw 1800 bu doon xol la xolama toog fii ci saal bi duñu nit ñoo xam ni dañoo bari waaye qualité kër gi moo toog nii ci diggante Kunta ak ñi sant Haydara
ndax ñun ak ñi sant Haydara doomu nijaay ak doomu bàjjan lañ. Cheikh bu Haydara ngi nii toog ak mboolem rakkam ñi fi toog ñëpp nag ñi si des seen maam yi ñoo àndoon ak Cheikh bu Naama jóge ca penku ñëw dugg si réew mi. ñi si des seen maam yi ñoo ànd ak Cheikh bu Mouhamed Kunta ñëw fii sanc si Njaasaan. kon Cheikh bu Sine Maxtaar ndigal lam joxe woon ni sama doomu xol mooy ñëw jàppar ni moom xolam teertu na la ci saal bi. di sant ñi nga xamante ni si nii ñoom ñoo dëkkee gox bi ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na wax naan maa kaana jibrilu yusini ala jaar xatta azunnu annahu yurisuni. jibril daan na ma dénk ak dëkkandoo ba ma jàpp ni su ma génnee àdduna dëkkandoo moo may doon. Njaasaan mooy capitalu Qadriya waaye Njaasaan mooy capitalu commune bu Chérif Lo waaye Njaasaan moom mooy capitalu Njaxate Njaasaan di tundu Njaxate Njaasaan. ñoom ñëpp itam seen chef de village yi ñi ngi fi ngir woote sëriñ boobu ngir sa jëmm rek. ki nga xam ne moo jiite loolu di premier magistrat ci commune bi yàlla teg ko ci loxoom di monsieur le maire du commune de Chérif Lo di Ousmane Sarr mi ngi nii di doomi sëriñ bi di taalibi sëriñ bi di sëriñ bi toogee ba tey mu ànd ak ñun ci liggéeyu xilaafa gi. ñi fi des te ñuy sag njaboot tama wax la ko léegi dañu war leen a njukkal ndax nag alquran dafa ni minal muminina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhim fa minhum man qada nahba wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila. waaye lim ci jublu nag li yajzi allahu sadiqina bi sidqihim wa yuaziba almunafiqina in shaa aw yatuuba alayhim inna allaha kaana gafura rahim. am na ñoo xam ne ba ñu dëggalee ba tey bàyyiwuñ waaye la ca sunu borom bi jubli rek li yajzi sadiqina bi sidqihim ñu dëggu dana leen fay seenu dëgg. ñooñu nag mooy ñii nga xam ni ñoo àndoon ak yéen fii saatil usr ci jamono ju metti ndax dara du hasard bi fii njëkk a ñëw ànd ak président Ousmane Sonko man ñii la alaaji maam bu woo mu recevoir leen ngeen ànd ak soxna Kiné Haydara mii ak kuñ naan ummi jaxate ametum alaaji maam bu woolu ma ni ma sëriñ bi nee na nga ñëw recevoiral ko gan yi. sëriñ alaaji maam bu toog ci suuf ma toog ci kaw di ko waxal. kon boo nekkee président assemblée sa première sortie ma recevoir la histoire dafa am lu muy répété ndax boroom xam-xam yi dañ ni kataballahu taarix wa kataba man yaktubu alayhim taarix. kon sa njaboot gii fi nekk soxna Kiné Haydara ak mboolem militant di parti di Pastef ñi ngi fi toog sàll ñuy ay xale yu déterminé wu di ay xale yu yaru di ay xale yu dégg ndigalu sëriñ ndax bi ñu nekkee ci parti bi ba tey amul lu mës a xew te ñëwuñu ci man. amul manifestation wala lu mës a ni këtt ni jonn wala lu ñu bëgg te ñëwuñu ci man te pourtant mënoon nañoo doxalee neneen waaye loolu nag day layal ñaar day layal ñoom ay nit ñu yar lañ ay nit ñu tënku ci kilifa leen waaye wan ma sa kilifa ma wan la ki mu yar ndax wan ma ki la yar ma wax la sa jikko. yéen ñii di seen kilifa bu ngeen meloon neneen ñun ñu jaaxle waaye heureusement ba ñu leen royee ba tënku ci kilifteef ba yàlla dogal li muy dogal li ndax seen accéder au pouvoir ku ci jàngat war naa doon ab alquran ci yow nga koy jëfe ci xam ni wa ma tashaauna illa an yasha allah. ndok ba ngeen ko xamee te ba ngeen layalee jeunesse bi lu baree bari ci yar ci joxe cër ci wane ni diine l'islam moo leen ñor di wane ni njàngatalu mag ñi ci ngeen juddu ci ngeen màggate ci ngeen fas yéene nekk nañu ko wax nag joo gis amul solo li ëpp solo nañ ko jëf te am résultat te wax lu mu bari jëf daal di koy fay. kon sëriñ bi ñu ngi lay tatagal bu baax a baax di ñaanal njabootam gi ànd ak yéen te njaboot yëpp nag Boubacar a ngi nii ak ñeneen ñëpp dëkk ndànk ndeer sañ ci ñoom ñëpp ñoo ñëw ànd ak ndoog njabootu sëriñ bi ngir wane ni sunu kilifa mooy ñëw sunu honorable mooy ñëw sunu responsable parti mooy ñëw. sëriñ Abdou Fall sëriñ bi du ci dellu na wax na la léegi ci biir Bécaye Mbaye wax na ko waaye nag sallallahu alayhi wa sallam dafa am téeméeri tur benn borom xam-xam ñu ni ko yeneen bi turam yu bari yi lu ko waral mu ne xanaa jëfam ju rëy ak fonk gi ko yàlla fonk
kon bu ñuy delloo Serigne Abdou Fall di delloo Pape Samba Fall du seen santu Fall ndax kër yenent bi moom santu du fi jaay te koo xam ni boo toogee ci kaw mu toog ci suuf bu la nuyoo jox la ñaari loxo fóon sa loxo kooku loo ko tagg lu dul yàlla rek war nga ko loo ko jàppee lu dul yàlla war nga ko ñoom nag li leen seen wajur bàyyi woon Alaaji Njoogu Fall muy xadra bi tariqa bi askanu kunta ci la ñuy xëy ci la ñuy gon kon monsieur le président li nga xam ni moo ëpp solo lépp wax nañ ko ci biir ñuy jéggalu dogetu yeneen yi nga xam ne xëy nañ te ndékkiwuñu waaye di leen jéggalu toogaay wu yàgg wi nga xam ni nekkoon nañ ci biir di waxtaan te xëy na lañ doon waxtaan xaw na leen a ump waaye lépp seen njëriñ la ndax ñëpp mënuñu woon a dugg ndax ay kilifa boo leen woowee dugg ak ki nga tax nga woo leen ci biir néeg te informé wu leen frustration mën naa am ndax doomu aadama jikkoom da koo jege waaye loolu ñu ngi koy jéggalu xam ni temps la ak espace rek a waraloon ñu jéggalu leen dugg ak monsieur le président ci biir ngir mu wax ak sëriñ am mi fi sëriñ bi bàyyi ngir mu ñëw saafonte ak yéen loolu sëriñ baa ngi leen koy jéggalu bu baax ndax dafay bëggul président jóge fi yóbbaale benn mer dawul bëggul président jóge fi te aajoom fajiwul te lépp lu taq ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu ko metti ci jotaay maamam mën naa bañ a nangu te nangu maamam rek lañ soxla ci jotaay bi rawatina ak bis bu màgg bu tedd bii di bis bu àjjuma kon yéen ñi nga xam ne yéen a ñëw tertul ci sëriñ bi nganam la sëriñ bi doon waxtaan ak monsieur le président seen njëriñu bopp la ndax lenn sëriñ bi nekku ci nag te xam Cheikh bu Sidi Mokhtar xam ne pare na ci àdduna kon monsieur le président ma lay delluwaat ci ndigalu sëriñ bi ci kàddu sëriñ bi di yeesalaat kóllëre sa diggante ak ahlul kunti yu sa diggante ak moom jëmmam ndax moom jëmmam mooy ahlul kunti yu tey mooy baay mooy maam mooy sëriñ mooy lépp di la yeesal sa kóllëre ak sëriñ Basiiru Njaay mii ndax nit ku fàtte doo gor te li kulli shay'in sabab loo gis rek am na sabab sa sabab jàkkaarloog jëmm ci tedd jooju kanam gu tedd googu sa bëgg-bëgg la keroog bi ko yàlla di def sa xol di ko def sa xel mi fekkee ne am na lu ci yàlla namu waaye nag ndam la Basiiru jël na ko ndax mënoon naa jaare ci man mënoon naa jaare ci keneen ndax xam naa ñu la jege loolu te jege sëriñ bi te sëriñ bi doon am mbaa yàlla ñëpp bokk ko waaye ci Basiiru Njaay mii la ko jaarale Basiiru doon doomi sëriñ bi doomu sëriñ bi mooy ki sëriñ bi wóolu ba keroog bi magam ju tedd ja Cheikh al Bekaay ibnu Cheikh al Bekaay yàlla na yàlla yokk leeram dëddoo ñu ni Cheikh bu Sidi Mokhtar moo war a toog jotaayu mag ñi Basiiru mii la àndal bis boobu ñoom ñaar képp ci oto kon cër boobu Basiiru am na ko ci moom mu la koy gën di dénk te xam ni yéen a bokk seen Jolof yéen a bokk seen Linguère yéen a bokk seen Alburi yéen a bokk seen i maam waaye nag da ngeen a am leneen lu ngeen bokk muy Cheikh bu Sidi Mokhtar al Kunti ndax boo fi ñëwee ànd ak délégation officielle duñ la tuddati ci délégation officielle bi dañ lay tudd ci parti sëriñ bi ndax doomi sëriñ bi kon sëriñ bi mi ngi lay gën a dénk Basiiru di la gën a ñaax ci ndamam moom ndax sa ndam mooy ndamam ndax loo mën ci def danañ ko ci tudd nañ ne ah waaye yéen seen sëriñ bi de doomam ji dégg ngeen li mu wax seen sëriñ bi de doomam ji dégg ngeen li mu def waaye nag in yansurkumullah fala ghaliba lakum ku yàlla kàttanal kenn du la daal nasrun min allahi wa fatun qarib wa bashiril muminin yàlla rek a mën a dimbale waaye fekk yaa ngi nekk ci li neex yàlla di xool li nga xam ne moo la tax a accéder tey ci deuxième personnalité de l'État di nga xam ni delloo yàlla njukkal mooy li Bassirou Diomaye Diakhar Faye son excellence président de la république wax jub jubal ak jubal ndax alquran moo ni alif lam mim zalikal kitab dafa am lu mu si teg laa rayba fiihi la si waaye nag hudan lil muttaqin delluwaat daal ni wa kazalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina ma kunta tadri mal kitaabu wala iman walakin jaalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaau min ibadina wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim kon sëriñ bi mi ngi ñaan bu baax yàlla téel la loolu ba lii ñu la dénk yàlla tàppe sa xol ci moom ba décision boo ciy jël ak kaddu goo ciy wax mu doon kaddu goo xam ne ridallahu lay jur mooy ngërëmal suñu borom
ku boot bu kii xaj mbaw la ku fexee ñëpp kontaan nag dim naa feq waaye nag wa kun maa saadiqin nekk ci dëgg ñëpp danañ la mere waaye ñëpp dinañ mujj ànd ak yow ndax ci dëgg googu nga ànd ak sëriñ bi ci dëgg googu itam la la réew mi yëpp xam ci dëgg googu itam mooy li nga xam ne ci lañ la yar ci say valeur ñuy ñaan xale yi Sénégal république ñu xam ne ñoo ko bokk bis ni ki tey élection bala muy amati 2029 kon fii ba 2029 ñun ñëpp war a joxante loxo bokk ndey bokk baay jublu si essentiel ndax képp ku nekk ci gaal te def ci sa ëmb ñaanal conducteuru gaal bi mën a mucc ndax ëmb ba mucc te léppi ñëpp leen ni kenn ku ne nga ca léppi ñëpp mooy Sénégal kenn ku nekk am nga ci part waaye tey part yooyu yëpp le tout est supérieur à la somme de parties lépp dañ ko jël teg ko seen loxo mu doon loo xam ni sunu borom bi rek ko mën a téye mu doon loo xam ne lu diis la waaye nag mu doon loo xam ne si ni lu yomb la ci kaw buñ ko tegee ci dëkk mu doon loo xam ni histoire retiendra ni nga ko waxee depuis avril 2023 guléet rek ngay dégg guléet yooyu nag warta yem ci ñu di ko wax waaye jeunesse bi di ko jëfee mooy xool cursusu El Hadji Malick Ndiaye fi mu jaar ba keroog muy yegg président assemblée nattu yi ko dal tolof yi mu jaar ak détermination bi mu am ak xar kanam El Hadji Malick Ndiaye boo ko gisee ci écran benn misaal la lay jox mooy nit ku dëggu la kon nit da ngaa war a dëggu ci li nga nekk nit da ngaa war a gëm sa bopp ci dëgg nit da ngaa war a dëggal sa pas-pas waaye mu zëbzëbiina bayna zalika laa ilaa haulaay wala ilaa haulaay ŋarale du yàgg te yàlla nee na am na ñoo xam ni faruñu fii faruñu fële te ab doomu aadama da ngaa war a am fulla ba waroo nekk xob ngelaw lu jóg yóbbu la ndax xob bu xasee ba dugg ci kàmb lu ko fay génne du yomb nit ku am fulla dëgg da ngay fexe xool say valeur yi nga xam ne say wajur yaree nañ la ko nga xool say maam liñ la fi bàyyi nga xool lan mooy sa diine nga xool lan mooy sa aqulaay taala nga jubli si te yaakaar yàlla ndax faalun li maa yurid yàlla rek moom mooy dogal lu ko neex kon Seydi El Hadji Malick waxtu bi xat na ci ajjuma la ñu nekk Cheikh Ahmadul Bekkaay nag mii maami sëriñ bii di maami kunta yëpp dafa waxoon ni man madda aynuhu ila bi ma fi aydi naas maata faqiran képp ku xippi sa bët xool ko ci li yàlla defal nit ki te defal la ko ci teraanga di nga dee ci ñàkk ndax yàlla mooy dogal képp koo xam ni doyloo woo ci li la yàlla sédd ittahama allahu fi qadaahi tuumaal nga yàlla ca na muy séddale te yàlla mooy séddale wa man sall sayfal baxyi qutila bihi képp ku génne jaasi fetteerlu jaasi nooneel jaasi mañeel jëmee ko ci jaam yi jàppal ni si jaasi jooju lañ lay rey wa man xafara xofran li axihi awqaahu allahu fihi képp ku gasub teen ni sama mbokk mii dana ci dugg ngir kiñaan Cheikh Ahmadul Bekkaay nee na jàppal ni si teen boobu lañ lay suul kon monsieur le président yow ak sa président di son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye wax naa la ko léegi sëriñ baa ngi lay yóbbante ay cant ak ay ngërëm ci moom ci taxawaayam ci moom ndax Cheikh Sidi Yaxya mii di doomi sëriñ bi am na loo xam ni moom doon na ci seede ndax moom mii sëriñ bee ko jur mu nekk moom ca kër ga ñoom Cheikh Sidi Lamine ñii ñëpp ay doomi sëriñ bi lañu waaye moom mii moom la sëriñ bi nekkal ci kër ga bi mu nekkee jamono yële passé ci ay mbirum doomu aadama président da say jël matuwaayam yëpp ñun nag loolu rek doy nañu ndax mënuñu ñoo defal lu yàlla dogalul ci ñun kenn mënatu ñoo defal lu fees suñu bët waaye kenn mënatu la wax lu fees suñu nopp lu dul lan ak yëg ndax ku yenente bi di sa maam nga xool Cheikh Bounama Kounta bi muy jógee penk di ñëw Sénégal en 19 ans taxawal fi lim fi taxawal réussir fi lim fi réussir di naar bu xonk cur ku xam Cheikh bu Mouhamed Kounta à l'âge de 40 ans mu traversé fu nekk ñëw sanc Ndiassane ñëw bi mu ñëwee sanc Ndiassane njëkk a taxaw développement durable économie sociale environnement réussir ko créer ay comptoir commercial partout en Afrique njëkk a créer Union africaine njëkk a woote li nga xamante si ni moom mooy kalimatu laa ilaha illa allah ni képp koo xam ne mi ngi naan laa ilaha illa allah jàpp leen ni moom mooy seen mbokk
njëkk a wax ni Tidiane amul murid amul xaadir am lenn am mooy li ñu bokk mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam foofu ku fa bokk kenn mënatulaa tuuf lenn lu la jaaxal waaye nag képp ku la yëg moom na la ndax asgor boo ko yëgee rek teral nga ko te boo ko teralee yaa ko moom kon yow ak sa président ak président Ousmane Sonko le premier ministre du Sénégal ak mboolem membre gouvernement bi ci barke ajjuma ji ci barke xadara bi ci barke jotaay bii ci barke kanam yu leer yi ci barke mbégte mu feeñ fii ci barke xol yi nga xam ne ñoo la teeru dugal la seen biir xol ci barke ki tëdd ci jotaay bii ci rawdu bi ci barke maamam ji ko ci indi te nekk ndànk Kajoor ci barke Cheikh bu Sidi Mokhtar mi nga xam ni man de xam naa ni lu dugg ci noppam yàlla faj ko ndax daf ñoo jël jiital ñu ci kanami suñuy baay jiital ñu ci kanami àdduna kon am na lu ñu xam ci moom lu nit ñi xamul ci moom waaye xam nañ ni lu dugg ci noppam yàlla faj ko ndax walillahi ibad isa aradu arada yent bi nee na yàlla am na jaam yoo xam ne lu ñu namm yàlla fekk si leen ci te si Cheikh bu Sidi Mokhtar moom ci la bokk kon nag ci barke ba mu yóbbaale barke mag ñëpp ba si barke Cheikh na Cheikh Abdou Khadir Jilani barke Cheikh Sidi Mokhtar il Kunti cheikhul mashayikh ba ci seen barke Sidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mii seen maam yàlla na yàlla faj aajoy réew mi mission bi le président dénk askan bi dénk la ko ñu wóolu la ci yàlla na ko yàlla leeral te weexal ko te téyal la ko depuis Lamine Gueye ba ci Amadou Mame Diop ndam bu ci président assemblée am yàlla nga am ko ci kon nag sëriñ bi tey la ajjuma loolu moo doon kàddu yi di leen sant bu baax nag ci turu sëriñ bi